jaay sama gars yi di gis ngaa ko blende waaw bii nag sama avis la quoi après bi ñu kaa ñoo wax deux camps yi ba pare sama avis la quoi man sama avis personnel je suis pas pour ay back to back wala ay battle quoi non je suis pas pour ça man je suis pour une collaboration ñoom ñaa ñu def benn album wala benn EP léegi nag bu ñu defee loolu ba pare ñu jël benn arena après ñu def ay tournée nationale ci Sénégal quoi léegi ci biir tournée bi bu ñu def concert di présenter seen kii bi seen office bi ñu génne ci biir concert bi mën nañ jaakaarloo ñoom ñaar di mbalagante maa la mën defal di après ñu reprendre quoi foofu tout le monde tous les deux parties vont y gagner quoi mais bu njëkkee maanaam ay back to back wala ay kii rek non saa waaye projet commun bi du aboutir quoi parce que ñaari mbëri li ne seen ginnaaw moom moo bëri dafa mel ni Modou Lo ak Balla Gaye te coow bi day bëri donc ñoom pour ñu apaiser il faut sortir par la grande porte dañu war a def benn album bu nice wala benn EP bu nice il kale seen i date tournée nationale bu ñuy def concert yi wala bu ñuy def seen showcase yi foofu mën nañu fa jàkkaarloo ñoom ñaar mbalagante dóor après ku nekk tuyi gañ quoi donc man d'accord ma si dip pour mu ne pare na pour may ngaakalu non man je trouve ça trop enfantin quoi man business la mais business yi mën na gën a positif te ñu gagné ci quoi donc man sama avis personnel loolu la quoi après bu ma defee mbalag yi ba pare man lii laa ci xalaat quoi